léegi mbër yi dépassé nañ ñëfu dof-doflu léegi dañoo jóge ci dof-doflu ñëw ci bandi-bandilu léegi xool leen mbër yi ñoom ñëpp daanaka léegi ku ci nekk mafia ngay wax. kenn wàllum immobilier la am na par exemple benn abonné chaîne bi buy commenter souvent vidéo yi buñ naan Mously Immo Sénégal moom la même chose lay def da nga yor sa kër wala terrain buy jaay wax ko mu partagé ko ci chaîne am wutal la client bu jaree nga récupérer sa xaalis. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internaute C'est le bon TV kon mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme li leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori dañuy wax bàkk bi loolee jël ndox la loolee saxaar raay la mais loolee site internet seen YouTube TikTok abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu sunu partenaires yi waa Mously Immo Sénégal di yëngu ci wàllu immobilier seen numéro di 77 887 25 13 77 887 25 13 ay jeunes patriotes yu nekk Sénégal di yëngu ci immobilier lépp lu jëm ci wàllu njënd ak jaayam suuf terrain nga am sa tool bëgg ko terrasser lépp loo soxla ci wàll wi wala nga am suuf bëgg ko jaay bëgg jëndin mu wóor jokkool ak waa Mously Immo boo ci bëggee information yu gën a leer am nañ site internet ci YouTube bi boo tàppee Mously Immo Sénégal yow mi nekk bitim réew ak foo mën a nekk ci àdduna bi di nga mën a jokkoo ak ñoom te lépp loo soxla da nga ko fa mën a am. li may waxtaanee ñaar la ma ñetti sujet te sujet yu am importance la. noonu dama koy boole rek ay ñoom Maasu Faye ñu jàpp Ismaïla Madior Fall loolu dama koy paqueté rek ci dernier sujet bi laa koy paqueté rek parce que aw ma temps mbirum ñuy wax Ama Baldé dafa am ay policiers yu ñëw këram. xam nga Ama moom wax dëgg yàlla man nit ku ma bëgg la quoi vraiment te encore une fois moo ñu yar Pikine suma grand la nit ku ma jox cër la ndax waxuma dara sax waaye bi réewam soxlaa wane na patriotisme quoi mais man duma comprendre quoi dégg naa si nag ay version yu bari mais des fois sa njaboot mën na doon sa fitna te Ama Baldé man loolu laa jàpp njabootam moom mooy fitnaam bu ma nee njabootam mooy njabootam quoi parce que la plupart même problème bi mu njëkkoon a am ba amoon fi problème ak policier ci benn signature de contrat am bañ jàppoon ko téye ko benn booyam lañ doon jéem a kii mu ñëw mais li may jox wax ci loolu rek mooy yàlla moo xam waaye man de du ma far kenn si lu dul dëgg Ama man jàpp naa ni bu fekkee liñ koy waxal moo am parce que man gëmaguma ko nag parce que jàpp naa il est smart quoi man dama jàpp ni am na intelligence ba xanaa du affronter homme de tenue quoi man gëmaguma nag à 100% bu doon Zarko la damay valider parce que con la dafa dof dafa réew nervi la damay valider à 100% du ma parce que lii moo tax am comportement mu baax parce que suñ la waxalee dara gars yi dinañ ne dinañ si tey comprendre nga bu doon Zarko la wala keneen mën naa valider mais instant bi dama si tey parce que jàpp naa ne Ama ay homme de tenue waruñu ñëw këram mu ne leen du ngeen def seen liggéey dégg naa ñu naan waru am na ku ma dégg mu naan Ama wax na dëgg parce que waruñu ñëw réquisition da nga war a am permis xaw ma Ama da leen laaj ni ana këyit gi wane ne war ngeen fuuya kër gi mais su fekkee ni dafa am kuñ doon seet ñu fekk fa suspect gis fa indice mais war nañu mën a réquisitionner ci saa si kër gi loolu droit la parce que buñ la bàyyee naan dañuy uti ji permis mais mun ngeen nëbb li nga xamante ni moom mooy preuve yi xaw ndax comprendre ngeen bu fekkee dañ lay wër ba fekk la ci bërëb buñ la fa fekkee fañ la fekkee dañ koy wër parce que dañ la doon rechercher dañ la jox convocation peut-être ñëwoo wala ñu lay rechercher wala nu mu mënti demee dama dégg rek ñu ne waa Ama daf leen laaj ni amoo leen permis kon waroo leen seet kër gi bàyyi jàppante am ci mën na sax Ama mën na si sax bañ a doon dara mais comme moo am tur te fekk na ko fa mën nañ ne moom moo gaañaate te mën na ci sax bañ a moo tax ma prudent ci trop parce que dama jàpp ne Ama warta bokk ci loolu warta def yëfu ko yooyu quoi lu mu metti war na accueillir homme de tenue yi ndax exemple la icône la li ñu bëgg mu yombalal leen seen liggéey bu dee nitam moo tooñ fañ koy réglé mooy fa mbaxana doonee benn mais du ñëw di affreuve de force gëw ma ni Ama dina def loolu mais bu ko defee kenn mënu ko layal parce que homme de tenue bu ñëwee sa biir kër parce que dafa am kuñ doon seet kooku ñu doon seet fekk nañ ko fa am na luñ fa gis
bu leen neexee dinañ def réquisition parce que buñ nee dañuy dellu ay outil ay permis de réquisition pour ñëw réquisitionner megul sens tey mën nañ disparaître loo preuve yi ñu fa soxla wala liñ doon wër te encore les lutteurs il faut être bien entouré man dama jàpp ni mbëri affaire de gore ay ñi laa doon àndal ba dara doonul dara da ngay smart da ngay nekk nit am na ñoo xam ne soo xasee ba am tur même bu ngeen bokkee ndey ak baay da nga leen war di sori loolu muy dëgg il faut être bien entouré soo nekkee da ngaa dem ba yàlla nit yi xam la nga tekki dara ci réew mi da nga war a ànd ak ay nit yu set ay nit yu am esprit mën la dolli parce que kuy jooy du nax kuy jooy ku la tanewul mënu laa dimbali ku la tanewul si xel mënu laa motali mais mbëri des fois dañuy dem ba nekk star di ànd ak ñoo xamante ni dañuy salteel seen image wala lu ñu dugg tudd la ca te yow yaay ki am tur lépp lu ñu leen gis dañ naan buñ ne dañuy jaay yàmbaa sax dañ naan mbër mi moo leen koy jaayloo te fekk amaana mbër mi yëgu ci dara kon soo bul bañ ñu ne la da ngaa gore di bul bañ ñu ne la da ngaa wor mais boo demee ba nekk yenn star yi ba nit ñi xam na da nga war a tànn ñi ngay àndal parce que ama man xam naa ni du def lu bon du ko wax mais entourage bu bon mooy tax chaque jour ñu dugal la ci ay détails yoo xam ne yow doo ci mën a setal sa bopp te képp ku la bëgg du la ci mën a setal kon mbirum ama foofu laa ciy teeyandi bu fekkee liñ koy waxal moo ko def amul dëgg deful dëgg te du am ndam te du def dara te bu ko waxee fee nañ ko yoon def liggéeyam na yoon dal ci kawam waaw bu fekkee liñ koy waxal moo ko def comme ni ma ko waxoon ci Zarko nañ ko dak ci yoon parce que ils ne sont pas au-dessus de la loi te encore une fois mbër yi nañu wàññi seen gàllaaj ñu jam leen am na ay booy yu dëkk yëmbal rek ay mbër lañ di agressé dégg naa 3 ans lañ leen tëj jubbanti lañ nekk la woon ni na ay woonaa sam benn grand bi woon a procureur dañuy bàyyi mu sedd non fii loolu amatu fi moo tax bu ngeen xoolee classement yi ni mu commencé bëri si ñoom nii ngeen nagga nekkee ci dëkk bi di def lu leen neex ñu leen di bàyyi bu ngeen woowee seen grand yi wala woo politiciens yi fa nekkoon ñu bàyyi ñu nësësal léegi amatul loolu moo tax comportez-vous bien ngeen xam ne yéen ak seen nee na nawle yéen a nekk ci dëkk bi ngeen yem ngir yàlla mbërum làmb yi nekk leen nit y a des exemples dans la lutte wasul ma waxu Mike Tyson Yékini ngi ni bëri na ba bàyyi bëri ba ci ñoom Modou Lo yi nii doo leen dégg ñu wax waxu banditisme Balla Gaye 2 lu muy kon nekkul si affaire u banditisme xam nga Gris Bordeaux ba ci ay Bombardier mais ce sont des exemples même ci mbëri ndaw yi am na ay exemple ku mel ni Diène Kaïré mais il est très poli xoolal doomu Tafa Gueye bu bees bi ñëw xoolal yàlla nañ ñëw booy boobu yàlla na siiw quoi parce que xam naa ne am na lu mu mën a changer si làmb ndax sama rakk la ndax Tafa Gueye suma papa la kooku su ma koy support te wes-wes la nañu dundal wes-wes nga doon wes-wes moo gën nga doon ay undu nañu jël mbëru wes-wes maanaam wes-wes nga civilisé set nekk nit ñun ñii ñëpp dañoo commencé xalaat ñu ne ñu dekkatoo leen ay mbër ñun ñii ñëpp dañoo commencé waxu ko nit mooy kon du mbër parce que dafa muus pour lan léegi nag dañu war a fexee ne mbër yi da ngeen a war a muus ba tax na mbër yëpp dañ doon mujj di dof-doflu guy gi di xotti yére yi di xëppoo ay suuf parce que boo nekkee dof lañ lay gën a apprécier ñoom Bécaye ci la ñuy gën a wax ci yow nee nañ yow yaay mbër mi soo commencé naan je pense que comme Tyson ñu ne non du mbër Tyson sax dañ doon wax du mbër parce que il est correct parce que dafa am lu mu bëgg parce que dafa am xam-xam parce que dafa am bët-bët fu mu ko teg moo tax mbër yëpp mujjoon di dof-doflu léegi nag dañoo weesu dof-doflu léegi ay am naa 7 mandat dépôt am naa 4 mandat dépôt samay supporter dañuy fayee ko aller retour ay man ay waga lay àndal ñun ay lii lañ ay kulunaa lañ ñun dañuy yooyu la ñuy wax léegi ci signature yi léegi mbër yi dépassé nañ ñëfu dof-doflu léegi dañoo jóge ci dof-doflu ñëw ci bandi-bandilu léegi xool leen mbër yi ñoom ñëpp daanaka léegi ku ci nekk mafia ngay wax sama mafia bi ñun dañuy fayee ko aller retour xam nga ñun am nañ 7 maa ngi sërëm waa 100 mètres waa loolu Malick Ngom da ko war a tere képp ku signature ti naan maa ngi gërëm maa 100 mètres ay am naa 7 mandat dépôt ay man dañuy géem ay ñun dañuy géem ay dañuy aller retour waxu banditisme yooyu li muy tekki mooy ñun ay agresseur lañ ay bandi lañ moo tax gis nga mbëri buñ agressé wul seen supporters yi ñooy agressé parce que communication maanaam violence physique bi ñuy aborder léegi Kona bu ñëwee di ko wax kii dafa soof dafa contre mbëri ay waay kii dafa soof dafa bari wax kii dafa con kii dafa bëgg affaire xam-xam kii ay waay nekk moo tax gis nga yii rek ay jàpp nañ ko tëj nañ ko ñu ngi koy woo police nga koy wër kese te bu yàggee làmb mooy image u làmb mooy yàqu nit ki boo siiwee sa image da nga ko war a sàmm ndax sponsor dañoo war a ñëw Tyson tey boo gisee Orange sponsorisé ko parce que dafa sàmm image am
boolewul ak image am dara lu salte mais yow tey ku mel ni Ama Baldé tey wala ku mel ni Siteu wala bu sàmmul image am ban sponsor mooy ñëw di financer si moom mu salteel image am léegi samay xarit ak samay àndandoo yu bon dinañ tax man li taxoon ma jóg man ma échec ko non il faut voir votre entourage et encore yéen tamit ngeen nekk ay nit di waxu nit banditisme amul benn sens vraiment man loolu laa am lu may wax ci côté mbër yi j'ai mon opinion dinaa ko wax ku nekk noo ko apprécier mais li may wax boroom nit bu ko déggee dina xam ne ku soxoree nit wala ku bëggul làmb du wax lii may wax léegi nag ma daanelee ci Ismaïla Madior Fall mandat dépôt buñ ko def dama see kontaan astafurlah waaw du mandat dépôt dama see kontaan mais dama waroon gën a kontaan mais kontaanuma parce que man dama jàpp ni privilège lañ ko defal takkal ko bracelet électronique bàyyi ko këram ne ko doo génn ñoom seen kër yi lépp la am dafa neex bokkul ak këru Sonko moom këram bokkul ak këru Sonko lu këram dafa neex bokkul ak sunu kër yi te moom complice bi nga xamante ni moom lañ ne moom lañu moo ko doon ger kooku mi ngi kaso kon man jàpp naa ni Ismaïla Madior Fall kaso la waroon dem man loolu laa gëm te loolu laa koy yéene te parce que un ministre de la justice bu ñuy tudd ci corruption kooku dañu war a joxe exemple ci moom kooku dañ ko war a yóbbu kaso tëj ko kaso parce que moom da doon takkal nit ay bracelet électronique ci audio El Malick Ndiaye ci audio la ko takkal audio boo xam ne du El Malick ñëpp xam nañ du El Malick mu dem vérifier ko xam ne du El Malick mu takkal ko bracelet électronique Waly Diouf Bodiang ay post Facebook kon man pour man dañ koo beral loxo parce que complice bi ko doon jéem a ger kooku tëj nañ ko kon man pour man Ismaïla Madior Fall kaso la waroon dem man loolu laa jàpp te loolu laa gëm comme niñ de Mansour Faye demee kaso ñoom ñëpp kaso lañu war a dem parce que kaso lañ mérito waaw man képp ku sàcc alalu réew mi képp ku rey doomu réew mi man Kona kaso laa la yéene bu ma amoon lu gën a diis kaso sax dama la koy yéene pour seytaane yi ak naafeq yi nekk Sénégal naan nit ñi léegi dañuy yéene nit kaso te biñ ñuy tëj di ñu paqueté di ñu rey fii ñoo toogoon ci réew mii naan président daa war a rey di tëj naan fii ku fi yëngatu ñu rey la noppi ñu ñuy rey di ñu tëj te defuñu dara ñooñu ñoo wëlbatikuwaat bëgg a nekk ay donneur de leçon naan ñu léegi réew mi ku ñu tëj sax nit ñi dañuy kontaan waaye ku sàcc sa alalu réew buñ ko tëjee yow boo kontaanul looy def mais lii lan ngeen bëgg ku rey sa doomu réew dañ ko war a rey ñu tëj ko wala ñu naan nañ ko tëj nga naan dañoo soxor dañoo yéene nit ñit kaso man Kona je le dis haut et fort képp koo xamante ni nii sàcc nga dërëmu askan bi yéene naa la kaso te buñ la jàppee damay fecc buñ la jàppul kay laay jooy mais buñ la jàppee damay kontaan waaw képp ku rey doomu réew mi it buñ la reyee ma jël buñ la reyul buñ la tëjee kaso sax damay xaw a kontaan tuuti mais buñ la reyee laay jël laay kontaan parce que yàlla moo ma gën a baax moo ne ku sàcc nañ dagg loxoom ku rey nañ ko rey yéen ngeen nekk ay naafeq naan ay waaw léegi nit ñi dañuy yéene nit dee sax taxul mu dee bu ma la yéenee kaso te defoo dara doo tëdd kaso man moo tax wax yooyu bu leen nangu bañ a affirmer seen li nekk damay gis ku toog télé sax naan waaw Sénégal ñu sàcc alalu réew mi dañ leen war a teg ci yoon waaye man yéenewu ma kenn kaso loolu dafa jar nga koy wax ay man yéenewu ma yooyu affaire de naafeq la pour man parce que ku sàcc alalu réew mi dañ ko war a teg ci yoon ba pare naan yéenewu ma kenn kaso ku sàcc alalu réew mi kay buñ ko tegee ci yoon mooy daa war a dem kaso kon kay yow sa appréciation ak lu nekk sa biir xol ay yéene nga ko wala yéene woo ko bariwul njariñ moom fan la war a dem kaso la war a dem dañ ko yóbbu kaso daa war a libre nañ ko bàyyi mu ñibbi xëy na du ma 100% sénégalais quoi damaa rax bambara moo tax man yooyu mënu ma maslaa yooyu mënu ma ko comprendre ku war a dem kaso nañ ko tëj ku ñu war a bàyyi nañ ko bàyyi ku ñu war a rey sax dañ ko war a rey loolu mooy dëgg parce que ku rey la ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo léegi yow ñun yéene la ñu sàcc suñu alal ci période yu metti di ñu moqué di ñu dóor di ñu tëddloo ñun loolu yéene bu ñu leen yéenewul kaso lan lañ leen di yéene ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër yi mais wax dëgg yàlla man yooyu man megul sens si man quoi vraiment ndax bu ñu leen yéenewul kaso lan lañ leen di yéene ñu bàyyi leen man Mansour Faye bu ma ko yéenewul kaso lan laa koy yéene ñu bàyyi ko mu ñibbi këram ñaata doomu aadama la fi tëj question dong lañ ko fi posé mu ne boo ma ko waxatee ma porté la plainte question nekk ci arrogance bu extrême waaw mais buñ ko jàppee ci alalu réew mi denc ko man lu may def loolu kontaan damay kontaan bu ñu jàppee Ismaïla Madior Fall
do kontaanuma sax nag xaw naa kontaan tuuti parce que damaa bëggoon ñu tëj ko kaso yóbbu ko paquetage te mu doon yóbbu doomu jàmbur yi ndax moo fi taxawoon naan Ousmane Sonko ndekki na Ousmane Sonko nekk ci diggante dund ak dee mu naan ndekki na kooku bu ma ko yërëmee damaa naafiq donc il ne faut pas être des hypocrites xëy na man li may yëg mënu ma leen forcer ngeen yëg ko waaye ngir yàlla li may yëg ak li may wax bàyyi leen ñu wax ko li metti kay mooy ngeen toog seen télé yi bëgg a nekk ay donneur de leçon te bi ñuy rey sénégalais yi reyaguñ fi kenn de ñun waaye ñun dañu doon rey ngeen toog di ko valider ngeen toog ne sax dara xewul dëkk baa ngi ci jàmm du ngeen bëgg sax xam ne wax ni dëkk bi nekkul ci jàmm màggal yi di am gàmmu yi di am ñii gërëmante te ba mën a boobu Sonko njabootam yëpp a ngi ci kaso bi yéen a ngi ci jàmm yéen a ngi màggal yéen a ngi gàmm yéen a ngi def seen i làmb lépp di nice ngeen di tagg président bi di ko gërëm di ko taggal ay maamam tey dara xewul jàmm xew ngeen toog ci plateau yi waaw nañu woote jàmm dëkk bi kat jàppaate bi waaw nañu woote juboo ñii naan jubal jubanti baax na waaye juboo moo gën te yow ba ñu waree juboo da nga ne woon nañ dóorante gëmm leen dóor gars yi nag yéen baal bu mel lem neex na mais kenn du ko tiwoo